شيخ الفوائد يعلمون مكانه ذكر اسمه الخيار كيف ترقى رقيك الانبياء يا سماء ما طاولت سماء نيب دفني نمكل ينتبي لم يصابك في علاك وقد حام لسنا منك دونهم وسناء ينتمي إنما Alaaji Mansour Gaye li yenenti bi bari yenenti bi rek moo ci misbaahu kullu fadlin sama danga wet dur illa an dawika al-adwaa laka dhat al-ulum min alam al-ghayb ومنها لآدم الأسماء لم تزل يا محمد وجاء بدين لم تزل يا محمد لا اله الا الله لم تزل في ضمائر الكون تختار مسلد لواته ومن أنا ببغي زيارة ود يالله محمد يقد من الله كوفي غنا بغ سيدنا محمد فوتو ولا ñoré té may dëgg ci yow jogal taxaw nga dox nak ñew ba ci man li ma man la musul la day ci wote musul la day té في طمع الكون تختار لك الأمهات والآباء ما مدت فطرة من رسل بشر قومها بك الانبياء والمصاب فبنور علينا ربي الهدى سرنا
حساب مولانا وبسائبي أتى بخاتم الأنبياء فمنور علينا ربنا ختام مولانا وسعادة وأمانة ومجاهد مستوى مفادة وخير الانتباه بسائبي وسلم على خاتمها أتمنى مغلول علينا والسبيح الصبح فاخر وتعاسل من آل بيت المصطفين يا عبد الله بخاتم الأنبياء ساجس فمنون علينا يا منتهى الآمال يا رب الورى والله ما أبدو جميع الله واو إذن بأفعال يا منتهى الآمال يا رب مولانا والآل وصحبه الكرام والله ما لا حضرت وعبدوا ربنا والآل وصحبه الكرام واو ولا مرخون ليس العبد سلام مولانا ما لا حضرت وعبدوا ربنا مولانا ما لا حضرت عبدوا سلام مولانا ومعين مولانا ما لا حضرت وعبدوا ربنا مولانا ما لا حضرت وعبدوا رسالامي مولانا ما لا حضرت وعبدوا ربنا التي يبني ما لا حبرتنا بدور يا كنت اليمني ما لا حبرتنا واو أو بدور ينتي بدفع مود ما يخمركم ما لا حبرتنا بدور يا كنت اليمني إسمع لا برقل دفني أفضل إلي نتي بدفن مود خمركم واو ما لا برقل بدون يا بخمرني ما لا برقل أو بدون من يبنيانا ما كي كمل maa ngi bëgg a bëgg
شيخنا التيجاني بك شيخنا التيجاني بك شيخنا التيجاني Mangi way mangi job mangi kamte shaykhuna tijani xana tijana mo ci tànt def ne qasidati ay yaram ci tijaan defal way wolof ñun gaay tijaan yaa ñi ñoo di ñalam wala fi ñoo di përëm te is ngalam ak përëm ngir xam ti ñaajaan ay waay joxal حقيقة حقا joxal شريعة شرقا laalu mooy lu xam ñu gaay Tijaan yow Cheikh Tijaan seru dina tabi xam-xam yaati ak ay laaya ki may Allah seru dina tabi ki may yow Cheikh Tijaan xam-xam yu sell yi Cheikh Tijaan te sax bu fekkoon du yow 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 fii ay nawet du fi am ba ay njariñ di fi feeñ Mamadou Mbaye yow Cheikh Tijaan yaa Cheikh yaa jaraway yaa Cheikh yaa jaraway waa ana ñu bëgg Seydi Ahmed Tijani yaa Cheikh yaa jara xam yow Cheikh Tijaan Cheikh xanaa fi amul ku bëgg Mawlaay Seydi Ahmed Tijani Tijaan Gora
Cheikh Tidiane waaw Cheikh Tidiane wutal ko maram Cheikh Tidiane wutal ko maram Cheikh Tidiane wutal ko maram loolu moo di resalo Cheikh Tidiane wutal ko maram wutal ko Cheikh Tidiane wutal ko maram Cheikh Tidiane wutal ko maram waaye Cheikh Tidiane wutal ko maram loolu moo di resalo Ousseynou Hadami wax na ni moom martaba Ousseynou ko Cheikhuna Tidiane waaw ana ñu bëgg Seydi Ahmad Tidiane waaw Cheikh samay dafa rey kenn xamul sa tolloo Cheikh Tidiane samay dafa rey Mamadou Mbaye man yow laay bégal su ñëpp demoon te nga des si waay façon bii may way moom laay way su kenn ñëwul woon te nga ñëw waay ni ngay waye nii may waye noonu laa lay waye Cheikhuna Tidiane mbokk yaa jarandal waaw mbokk yaa jarandal ay waay mbokk yow jarandal la ilaha illallah ana ñi fi gën a bëgg Cheikh Tidiane waa Cheikh Tidiane waaw kuy sa dug asamaan man Ousseynou ñi ñaar buri duma continuer kuy sa dug asamaan man Ousseynou ñi ñaar nanga màgga ci kii Lansar bitu rusbe li ko jur ñalli wul ci bayda mustu Raasim adu Manaaf Maam Xuseyn Fatima mbokk yaa jarana sa topp leen Cheikhuna Tidiane والحق أنك قد أتاك مبشرا خير الورى في القتل والكتمان Cheikh Tidiane
الأساس لما ترى من نعمة عمت بساط الأرض فيضان شيخنا تيجان فامدد يدا منها إلي تفضلا وجدا بها حسبان شيخنا تيجان متفرجات فيك كالولدان وعليك برد قد كساك محمد في موقفين به وفي إعلان وبوجهك الصافي بوسم باين أم الكتاب بقدها النوراني يا سيدي من لي بمثلك مضعة الأجفان يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد الآلي يا سيدي جزاك ربك عن بني الأوطان الإمباء ين سايك ديك نيوون تي جانا با ياك مون لا ген نات جلون نا طريقا با ياك مون لا باينا بول خيخ بول خلو بوم لا تéré nan sa café xamul tax cheikh ako football cheikh Tidiane ku mu bëgg nga ñëw baba bin yaay cheikh Tidiane ku mu bëgg nga ñëw ku ñëw ba pare dem cheikh Alassane waay cheikh Alassane cheikh Tidiane nii rek ak cheikh Tidiane wax leen cheikh Tidiane wax leen ay cheikh Tidiane na góor ñi di wax cheikh jigéen ñi di fi tasawaay cheikh Tidiane ay cheikh Tidiane إن إعراضك شيخ تيجان لو أرناك شيخ تيجان كل ما في غيرك شيخ تيجان جانجنا تنبلي لا إله إلا الله ولا إله إلا الله تنال سابي ولا إن المنام جانجي تنبلي بول سابي ولا إن المنام بس كويا لكم يا رسول الله يا رسول الله سابي يا رسول الله سابي يا رسول الله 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 يا جرم يا رسول الله يا رسول Aminata ya
Aminata mooy yaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi ni ci yonent bi doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi ci yonent bi doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay doomi Abdalaay barakallah amiin waay jàngi moom tàmbaleegul sax Babakar Si mooy sama wasila wa innani qad kuntu min nari sama jarbaat la soxna bu sëñ Babacar fetasuleen ak bëgg sëñ Babacar fetasuleen sama jarbaat la soxna bu sëñ Babacar fetasuleen sama jarbaat bi soxna bu sëñ Xalifa fetasuleen ndax ma fàtte xaar wax leen fàtte muy Xalifa ni ki ndar la agoroy mo tàcc leen mo agoroy dafa moo fàtte loolu laa bëgg a wax rek day saaga Maam Modou nag ñu ngi lay ndokkeelaat ci sa bis li ma fi def yëpp xaw ma nu mu la li ma nekk ci oto bi yëpp maa ngi naan Maam Modou yéene bi ma am ci moom xaw ma nu may def te dama ay rappelement rek laa fi indi jàng yi yéene bi ma ci amoon xam naa moo tax cat dugg ma ci ma ñëw ba fi sama baat tee yow boo ñëwoon di tàccu sax de. waaye suñu woon loolu naa la jàngal ba nga jaaxle. wallaay boo ñëwoon di tàccu. tàccu laa la wax dëgg ngay wax. lépp ngay tàccu rek dañuy damay. man nag benn problème rek laa am bëggoon ko laaj Maam Modou suy wax lan lay tàqamti dama xamul lu ko sëñ bi jox la xawma lu ko Yaasin jox mais fan yii daal jël na façon tàqamti ko xam ni avant moo takk jabar daawul tàqamti ko Yaasin rek leel Yaasin rek leel parce que xale bi daawul tàqamti ko te léegi mu ngi tàqamti ko li nga koy seqal bu muy tàqamti ko ne tàngal boobu fi nga ko jëlee dinaa ko walaat waaw yal na yàlla barkeel seen diggante te yàlla def ci ay njaboot yu am barke balaa yàgg yàlla nañ fi ñëwaat tudd ngeen am ay njaboot yu bare te barkeel
ngeen baal ma dama bëgg li ngeen man tàngal ci kay dama bëgg li ngeen dese ngeen jox ma ci addi Seydina Muhammad su ma paree dinaa leen wax fi mu jëm Tidiane jox ma Ousseynou jox ma ana Passeman jox ma ak kan ñu desoon ci ñu ma àndal kan laa àndaloon wala waa jox ma ak kan jox ma ku ma jox nii Hadj Malick jox ma waaw Pape jërëjëf Ousmane Ahmed jox ma jox leen ma addi yéen Touré alayhi salaatu wasalaam seen jërëjëf su ngeen paree rek naa leen wax fi mu jëm nañ yàq sama wuti waay ay ci jox leen ma ko ñi ci kaw demal ci kaw ñu jox la nga indi ma demal jugal dem ci kaw ñu jox la nga indi ma yow la ko defal yaa ngi yéex de waaye jigéen ñi moom lu baax lañ de. am na ñoom daaw ñu jëm daara de. léegi ñëw. kii di jóg Mor nan ko defal dànk dànk ko say sa gannaaw. yow foofu nga yëg ba wàcc jox ñu la non non ku joxe woon rek bëgg kenn forcé Mor Seck kay joxewaat li nga dem ci nganale yëpp ci réew mi ndax cap topp ndax ñaari góor ñëw na. ñaareel la am na ñaari ko bu nekk waaw. léegi li ma doon laaj Alioune Badara mi dafa ñëw ci gàmmu gi te bëgguma mu nekk fii di way di sonn ma bëggoon lii ñu dajale ñu jox ko addiya yonent bi joxal ma ko ba defee mu toog noppale ko ba pare am addiya yonent yàlla guddal fan yi. man yàlla guddal fan sax guddal fan yi joxe. amiin ñu déglu wallaay jëjëm boobu. yàlla nga wax talab da jaaw. amiin léegi nag yàlla fay leen. nak Muhammad yàlla sàmm am ak ñu àndal. yéen ngeen jox ko mu leen di ñaan mais moom nag dafa saf nit ñi moo tax nit ñi bëgg giñ ko bëgg moo tax muy wax ñu ngi rek nit ñi dañ la bëgg Alioune nit ñi bëgg nañ la nag yow réew mi yëpp la bëgg yow mi dañ laa sopp. sa vidéo bi ñëpp a koy estati tay Birane TV lay wax yàlla maa tax Ibrahima Gara. nee na Wilane TV lay wax yàlla nee na ma takkal Ibrahima Gara waaw sama xar bi am na ma ko defaral keroog fii ci gàmmu si Issa Touré. macha allah waaw yàlla yàlla jàppale ko. yal na yàlla kon nag loolu wax dëgg yàlla. ñu jox oustaz Demba Aw damay waaye salaam loolu kañ bàyyi ñu jox la nga ñaan ko parce que ñun li fi daan amal la ñuy def suñ la joxee rajo bi nag li ngay ñaan nga ñaan ko ñu xool na dañ la ko mën a may wala déet fii nag sa jataay la
waaw yaay décidé bu ñu la joxee rajo bi nga décidé moom tam ñu nuyu ko bu baax ñu leeral leen itam ni dama fee ñëwoon benn atam ma woy Cheikhu Tidiane moom mii mu ne ma dinaa la jox ñaari billet Maroc billet yi jot naa ci comme fii la ko waxe woon ma leeralee ko fii balaa ñu naan est-ce que defoon na ko billet yi jot naa ci loolu nañ ko wax wàññiwul dara bu ko defee ñu jox ko ñu ngi nuyu Mor Seck ak ñi Mamadou Baye dëkkal ci boor bii te ñu bokk ak moom lu ñuy def te muy tagg yonent bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu maam nag bëggoon naa mu neex waaye xam nga suba mooy ziar daara ji maa ngi invité ñëpp ziar daara ji ci Tiwaawan suba bu ko kenn tànn macha allah kon ñu jox Oustaz Demba am di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu wàññi coow li tuuti ñu wàññi coow li ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla doole defal tawfiq ñu ngi jiital ci nuyoo bi suñu bàyyi alxaaji Adama Ngiraan noonu la ñuy nuyoo suñu bàyyi alxaaji Pape Thierno Diop waaye itam beral nuyoo ak ziyaara suñu sëriñ Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz jël nuyoo bi ñuy nuyu sëriñ Issa teg ko ci loxoom ñaanal ko yal na yàlla dolli def jàmm ak sutura sëriñ Sam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu ngi lay ziyaara waaye ñu ngi lay ndokkeel te di la balu xaq di ñaan suñu borom yàlla ñu yàlla boole jéggal di am mbégte lool Mamadou ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax man nag dafa am lu ma sàkku woon ci ñëpp te am naa yaakaar ni itam loola bu amee suñu borom mën na caa def sutura suñu ay kilifa ñoo fi nekk man li may sàkku lépp mooy doon taalibe Mawlana Cheikhul Hadj Malick Sy ngir yàlla def ma taalibe Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dama doon sàkku nag incha allah Hadj Malick la bay yow ak Oustaz Bara ak Serigne Anne ngeen ju bëggal jaamu yàlla yi ñu def ko bi qalbin salim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا
يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أذري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى صدق الله العظيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah jaar ci nuyoo fi ku sëriñ bi jaare Oustaz Demba Aw ñi mu nuyu ñëpp nuyu nañu leen ni mu ziyaar ñëpp ziyaar nañu leen ni mu bëgg ñëpp bëgg nañu leen waaye ndokkeel ma baax bis bi yàlla na ko ay sëtam di ko def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax maam ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Xaaji Saam ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare di la bëggee waaye di nuyu suñu sëriñ bi nga xam ne kàddu gi ñu jox tabarakallahu moom kàddoom la yàlla dogal ma poñe Alhaji Baara Diop poñe Alhaji Mansour Gueye ndax suñu rakk moo fi nekk di Moulay Aan mi moom la ñuy bàyyi ndax suba la ziyaar daara ji Moulay la ñuy bàyyi mu jóg bégal maam Modou Mbaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee kàddu yuñ ci teg ñu teg ko ci sëriñ si ñaan ñu tàqali ko ndax fajar jot na ba noppi bu dëngee ngeen baal ma bu jubee yàlla la salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh